bi du sàcc suñu son yi. du sàcc suñu son yi du ko sàcc. mbokk internet igfm.sn tey dañu am mbégte contenté di dalalaat ki nga xamante ni moo di Assane Ndiaye donc Assane Ndiaye nekk na koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal par musique boobu nga xamante ne moom lay def fii donc xam naa ne nam mu ngeen ko lool moo tax tey ñu dem wëral leen Assane indi leen ko gis ngeen fi ñu ko fekk nii ci studio Papis Konaté donc voilà mu leen di préparer lu rëy bu génnee xam naa yéen ñëpp di ngeen kontaan fans yi nga xamante ni yéen a ngi ko doon xaar ay mbégte rek lay doon donc di kontaan ci dalal bi ñu dalal di la wax nga nuyoog internet yi lay seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu internet yi nga xam ne tamit ñu ngi seetaan igfm.sn di la xamal ne mbégte la pour man tey ji ngeen ñëw fii ñu bokkandoo toog waxtaan déglu li ñuy déglu léegi nag di nuyu nag ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di la xamal ne maa ngi toog nag di la déglu. Assane sa fan si namoon nañ la toxop Assane fan nga nekkoon. maa ngi fii xam nga nag man moom comme d'habitude rek man nit ñi nag dañ maa xamul ci fes fu ne ak génn tout le temps mais nag bu fekkee ne que nag dem nañu ba nga xam ne nag dara war naa jot nag wala dara war na xew nag su boobaa nag si obligé ma génn nag wax ak fans yi ak am di jaam yi ak mbokk yi. donc nga tegal ma ay son yu doy waar macha allah nga gis ci professionnalisme bi nekk ci biir. Sérieux bi nekk ci biir son yu yeneen sonorité ñëw donc 20 ans de carrière pourquoi 20 ans de carrière 20 ans de carrière parce que am Ngéwél gi yàlla dafa dogal bi ma koy formé sama premier concert ak Ngéwél gi mu ngi nekkoon le 7 janvier 2000 donc 2000 boo xoolee ñu ngi ci 2019 donc 20 ans yi mu ngi nekk le 7 janvier donc moo tax mu tuddee ko les 20 ans donc 20 ans yi nag dafa am nag lu bari nag lu muy signifier lu bari loo xam ne tamit daf koy wane maanaam parcours bi soit my way su ma neexoon ma tuddee ko noonu su ma neexoon aussi ma tuddee ko sama yoon donc mais yàlla dafa dogal ñu toog xalaat ci 20 ans yi ñu ne kat léegi kon bon comme que yàlla dogal na ñu def 20 ans de carrière et 20 ans wax dëgg yàlla du 20 jours du 20 mois donc mu nekk loo xam ne nag toog nañ ci waxtaan ci tax ñu jël album bi daal di koy tuddee les 20 ans ak li nga xam ne moo war a ñëw gën a jëmmal nag les 20 ans mais niñ ko dooree daal niñ ko commencé mooy li nga xam ne moom la ñu jël jox ko fans yi ak am di jàmm yi ak soppe yi mooy ñu defaral benn album bu bees tax incha allah rabi daal leen koy jox pour ñu mën koo waajalee les 20 ans. d'accord donc bala may dugg ci titre yi damay ñëw ci 20 ans yi ba tey donc comme ni nga ko waxee ku ne 20 ans xam ne 20 ans du 2 jours dund nga ci lu neex dund nga ci lu nakari lan moo la ci gën a marqué durant les 20 ans de carrière ba 20 ans de carrière yoo xam ne wax dëgg yàlla bon mën naa nekk dund naa ci comme tu dis lu neex dund naa ci lu naqari waaye xam nga rek nit moom dafay sant yàlla parce que tey jii 20 ans bu fekkee ne yàlla dimbil na la nga commencé ba am tey 20 ans ba toog di ko xalaat wala nga xaar ko féete c'est parce que lu positif rek la parce que bu fekkoon ne c'était pas positif kon doo toog ba naan yaa ngi xalaat di ko féete donc mu nekk nag loo xam ne musique dafa metti parce que comme lépp rek ci àddina y a des hauts y a des bas te bu fekkee ne que yàlla dafa dogal nga nekk yow rek amuloo fenn foo sës amuloo ci kenn ko wéeru lu dul ginnaaw sa yàlla sa talent foo egg moo la fa eggalee donc tu vois loolu dafa jare sant yàlla donc ñuy dem di dox ba ñëw ba fii di war a def les 20 ans donc sant yàlla la. D'accord donc durant les 20 ans de carrière comme ni nga ko waxee yoon bi sori woon na metti woon na donc tey boo doon def bilan durant tes 20 ans de carrière lan lay. waaw moom laa la wax léegi may la que bilan bi dama naan dafa positif. Pourquoi? Parce que comme ni ma la ko waxee y a des hauts mais y a des bas. waaye lépp loo gis ci àddina ñun bon xam nañu qu'est-ce que c'est lan mooy lu neex xam nañu tamit lan mooy lu naqari waaye jaam dafay sant yàlla dans la bonne et simple raison que ni tey jii am na ñoo maaseeloon nekkatuñ fi am na ñoo démarré loon nekkatuñ fi donc yow bu la fi yàlla bàyyee ak lu mën a xew rek santal yàlla te di ñaan pour yàlla dolli la. ok donc ma ñëw ci album bi si titre la am donc déglu nañ ko di nga ci fekk li nga xamante ni moo di ànd si dëgg
feebar firange moom faaw ñu ñëwaat ci ndax chaque jour firange ñëw xam naa ne daal firange sonal na la donc nga way ci aussi sa wasila Serigne Abdou Karim voilà donc ak seytaane wax jot na et tout donc voilà donc ànd si dëgg tey su ma la doon wax ànd si dëgg pourquoi ànd si dëgg lan mooy ànd si dëgg. ànd ci dëgg mooy nit ki bu fekkee ne que yàlla daf leen boole ngeen ne da ngeen a bëggante maanaam ànd leen rek te yàlla tax mais bu dara tax ànd boobu am parce que ci biir woy bi maa ngi naan fa loo fa xaarul du la fa fekk et puis man la day fekk mu doon yow te masa coono boo gis c'est parce que borom dee na du dëgg donc kon bon bu fekkee ne que yàlla sama borom dafa dogal boole leen ànd leen ci rek dëgg maanaam ànd ci dëgg boobu mooy bañ a nëbbonte di waxante dëgg lu mu metti kenn ku ci nekk xam sa morom yërëm sa morom comprendre sa morom muñal sa morom loolu mooy ànd ci dëgg te yàlla rek tax waaw. donc bu ñu jógee ci loolu nga way li nga xamante ni moo di feebar nga xam ne loolu ak dund ñoo ànd donc est-ce que sa yaay bu feebar nga dund ko moom moo la poussé nga way lii. non dama toog ma xoolaat àddina bi kenn wératul te ci waa porte-parole Tidiane yi dafay faral di wax ne Pape Malick Sy dafay faral di wax ne bu njëkk koo dajal da nga naan ko na nga def mais léegi koo dajal da nga naan ko mbaa yaa ngi tane donc actuellement kenn wératul te wax naa ko ci biir woy bi gis nga nit ki ngay romb sax muy dem bu ko yëgee ak bu ko yëgul feebar nga ci moom maanaam léegi kenn wératul moo tax ma ne ragaluma dee ndax xam naa ne du jaas feebar laa ragal ndax tëdd du ma mën a yëkkati benn cër ay weeri weer ay fani fan loolu laa ragal te aussi nit ku ne premier noonam mooy feebar yàlla nañu yàlla musal ci feebar te musal ci mboolem jullit ak bépp doomu aadama. d'accord donc fiiraange mu nekk loo xamante ni que du tout le temps day ñëw wayoon nga ko fii wayaat ko fii dañ la yàgg fiire parce que xam nañ ne que yow sa relation ak famille sax après dañ si ñëwaat donc pourquoi fiiraange. fiiraange parce que jamono ji fiiraange dafa yàq lu bari parce que bu njëkk man dama daan fàttaliku suñu papa yi dañ daan am 3 pièces xam nga non waaw 3 pièces benn pièce bi ci digg bi mooy salon bi ñaari néegu mère yi xam nga kenn ku ci nekk seen néeg dafay donné ci salon bi mais du tere dañuy wujjee mais wujjee bu rafet tu vois donc léegi nag da ngay gis nit ñi di tuur seeni wujj ay diwlin bu tàng di dem di liggéey seeni wujju di def ay bassesse yoo xam ne dara warul ko lu dul firange te firange nag lu mu yàqu rek mënu ko defar te aussi yàlla bu fekkee ne yàlla def leen a boole ngeen am soit ngay wujjee wala quoi que ce soit warul tax nga ne da ngay génn sëb sëy wala ñu takkale tey wujj nga ne tey da nga ci génn tey wala tiwaa nga gis dara sa jëkkër nga ne non da nga ci génn tey non àddina bindoowul noonu lépp loo gis ci àddina tekk la ak tey parce que waxtaan fu mu amee rek lépp sotti donc fiir daal lu mu yàqul mënu ko defar. kon amul njëriñ. déedéet amul njëriñ. mais nee nañ preuve d'amour la. preuve d'amour la certes waaye tamit nag tout excès est nuisible ah. d'accord donc ngistal aussi ñu gis ne que album bi way nga ci li nga xamante ne moo di ngistal mooy koo xamante ne li ngay wax ak li ngay wane du benn waaw. parce que aujourd'hui Assane Ndiaye buñ ko xamee réellement ngistal moo tax ñu xam ko te comme nag maa ngi fêté les 20 ans donc yoon la kon bon li nga xam ne moom la ñu xàmmee woon Assane Ndiaye ma indiwaat ko mais indiwaat ko aussi tamit ci beneen facette te en plus nag wax ji nekk waxi dëgg joo xam ne kenn mënu koo dindi donc nit ki da nga koy ree fekk li nga koy ree du dëgg ci yow nit ko da nga parce que nit daf lay jege trop nga yaakaar ne daf la jege fekk jege wala daf la sori comme nit aussi mën na la sori trop nga yaakaar ne daf la sori fekk daf la jege donc ngistal daal comme son nom l'indique ngistal la quoi. d'accord donc ñu gis nag nga way ki nga xamante ni moo di sa wasila Serigne Abdou Karim Mbacké. borom Makarim al Akhlaq donc pourquoi Serigne Abdou Karim pourquoi le choix. waaw Serigne Abdou Karim d'ailleurs sax boo xoolee ni ma ko woyee maanaam noonu la histoire bi demee maanaam c'est une histoire boo xam ne dama ko raconter rek comme ni mu demee. est-ce que doo revenir à un petit histoire bi nan nga ko rencontré noo ko xamee et tout comme ni nga koy waxee. voilà histoire bi ni mu demee mooy ma propre maman daf ma yàgg a wax ne ma que bon naa dem seeti dafa bëgg ma dem seeti Serigne Abdou Karim Mbacké donc ma ne ko ok d'accord
mais demuma ça fait des années ça fait pas 2 mois ma demoon benn tournée Angleterre bi ma demee tournée Angleterre ma toog sama hôtel ba ci àgg mu am kenn ku ñëw di ma seet bi mu ñëwee di ma seet même daal man dama laa bëgg te yàlla rek tax ma ne ko mu ne ma waaw ñu waxtaan ba mu yëkkati xaalis bu bari ndeysaan daal may ne ma nag tàllalal sa loxo ma ñaanal la mosuma ko gis mosuma gis ma tàllal sama loxo pour mu ñaanal ma mu ne ma mu bàyyiwaat sama loxo ne ma yow kilifa nga kilifa moo lay ñaanal demal bu la yàlla yóbboo nga ñibbi Sénégal demal ci sëñ Abdou Karim Mbacké mu ñaanal la après ma ne ko mu ne waaw ma ne ko ok 2 jours après ñëwaat na ba sama hôtel répété waat ma la même chose ok bi ma ñibbisee moom tamit mu tax ma def connaissance benn waaye bu tudd Serigne Mbacké Niang sëñ Mbacké Niang doomu soxna May Mbacké la soxna May ak sëñ Abdou Karim Mbacké ñoo bokk ndey ak baay sëñ Fallou mën jur donc nag kooku nag moo fexe nag ba ma gisante ak sëñ bi moo tax ma ne mbir maa ngi dooree woon ci yaay Nogay jàll ba Birmingham ca Moustapha Lo sëñ Mbacké Niang moo ko mottali àjjuma ca yor-yor la woon donc way bi loolu. d'accord donc wax jot na lan moo jot ak lan la ñu war a wax. waaw Sénégal fi mu nekk nii maam Sénégal buñ ci jógul rek fa mu jëm baaxul parce que Sénégal nit ñi léegi bari na ci ñoo xam ne yéenewuñu seen morom jàmm. am na ñoo xam ne heure bu ñu yeewoo ñu ngi jéem wala ñu ngi wax ci lu sànq nit wala lu xeeblu nit te man gisuma loolu lu ko jar ci Sénégal parce que bu njëkk dafa am yu rafet yoo xam ne dañ ko xamee woon Sénégal mooy baax yéene sa morom jàmm bari sutura loolu nag valeur yooyu yëpp maam mu ngi dem léegi da ngay au lieu kon nit ki di def dara nga ñaan ko ci yàlla sax mu dem da ngay ñaan yàlla mu échoué au lieu kon nit ki nekk ci dara nga yéene ko mu dem non da nga koy yéene mu échoué ba pare aussi kër yi koñ yi mbedd mi réew mi waxante lu ñaaw defante lu ñaaw te loolu moomuñu ko woon te nag comme lii raam nag ci ñag bi lay jëm balaa muy egg foofu ñi nga xam ne ñoo war a wax nañ jóg wax ci ñëpp dal bu ñëpp dalee rek Sénégal jëm kanam. incha allah rafet na donc ñu gis ne que li nga xamante ni moo di album bi Papis Konaté moom moo ko. waaw Papis Konaté waaw. voilà donc moo ko réalisé waaw. moo ko réalisé et tout collaboration bi nan la ñëwee yéen ñaar. waaw bon xam nga tu sais Papis moom ngéwél gi la nekkoon Papis moom ngéwél gi la nekkoon pratiquement dama naan sax. ci membre fondateur album yëpp moo ko def. waaw album bi yëpp moom moo ko def à part que sama musicien ngéwél gi joué nañ ci aussi joué nañ ci benn morceau tu vois donc sama promoteur mooy Ibou Thioban doomu Jolof donc idée bi nag jógewul ci man wax dëgg yàlla ci moom Ibou la jógee Ibou moo jël Papis pour mu nekk mu réaliser album bi mais hormis Ibou ak Papis mais man ak Papis dañoo seq loo xam ne ay lien la yoo xam ne dafa yàgg depuis le début du ngéwél gi parce que Papis ngéwél gi la nekkoon xam nga ñi ko xam ñëpp ngéwél gi nga xamee donc moom dafa bokk ngéwél gi ba pare aussi daf ci am wàllam am ci yéeneem am ci xolam donc loo tax réalisation boobu am. donc Papis ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci IGFM di la wax nga nuyu ak internet yi lay seetaan. IGFM Papis Konaté mi ngi leen di nuyu. collaboration bi nan la ñëwee. waaw Ndiaye c'est la première fois ma réaliser ko production bon avant ngéwél gi de toute façon dama doon jouer ci album yi mais bii album spécial la boo xam ne ça n'a rien à voir ak ngéwél gi on a voulu changer un peu par rapport ak réalisation bi bon challenge la woon nag parce que aussi quoi qu'on dise ngéwél gi album yi ñu def avant aussi c'était des albums vraiment de haut niveau donc il fallait que ci réalisation bi ñu trouver un peu différent mais aussi avec un niveau très haut aussi quoi donc moo tax on a choisi aussi les thèmes ensemble on a choisi vraiment les textes yoo xam ne nit ñi moom buñ ko dégloo moom ku ci nekk dina ci gis boppam te musicalement moom sincèrement on a travaillé avec des musiciens très professionnels qui ont joué l'album et
voilà li ci des daal comme li nga wax rek album bi na génn toj na album bi génn non ñëpp gis ci seen bopp ñëpp génn parce que non je vous garantis que moom bii moom waaw ce sera l'album de l'année quoi. ñaata temps la ci def. yii def nañu 2 mois fii ah. lan moo si gën a mettre durant les 2 mois yooyu fii. waaw parce que xam nga quand on sort du registre un peu de ngéwél gi pour essayer am yeneen couleur yu ñu andi ça veut dire ñu démarquer tuuti c'est normal que dañ koy def minutieusement parce que Assane Ndiaye aussi c'est un grand chanteur xam nga ça n'a rien à voir avec yenn amateurs yi nga xam ne di nga leen bëgg a defal musique bu professionnel mais tollooguñu ci yenn niveau te wax dëgg yàlla moom wéyloo naa ko fi loo xam ne mosu ko wéy waaw parce que xam naa potentialité am xam naa ni franchement am na fu mu mën a àgg foo xam ne fii Sénégal ñu fa war a àgg di balaa ñu fay àgg dina metti de donc wéy na fa waaw en toute franchise tëju nañu fii maak moom wax dëgg yàlla avec les textes yu ñu xool avec la chanson la façon de chanter beaucoup de choses yoo xam ne defar nañ ko te nag bu génnee moom nit ñi dinañ xam ne liggéey nañu moom waaw du liggéeyu maanaam ay 2 semaines ak kii def nañ fi tëju en 2 mois on a te xam nga Assane Ndiaye moom dafa di nit koo xam ne dafa bëgg lu précis yaakaar naa ni yarum militaire am bi la quoi. donc xanaa di ko ñaanal rek. yàlla ak Cheikh Khadim teg ci loxo rek album bi dem. dina dem incha allah waaw man am naa ci yaakaar te wax dëgg yàlla am naa ci yaakaar bu baax ni cette année-ci moom l'album de l'année Assane Ndiaye moom. incha allah merci beaucoup. jërëjëf. ok donc ñu comme niñ ko doon faral di gisee chaque décembre doon nañ gis ngay may ay live album live yoo xamante ne yaa ngi ko doon may sa fan si et tout après ñu gisoon la nga doon voyager 2 ans ou 3 ans loolu defatoo ko woon donc décembre di waar yi ñëw nga génne album est-ce que mën nañ xaar grand théâtre benn année rek laa voyagé wul mooy daaw te li tax ba daaw voyagé moom mooy dama amoon benn contrat boo xam ne Gambie la woon et c'était le 31 décembre donc mënuma ko foon bàyyi pour dem sama tournée ou alors dama doon dem tournée ñëw delluwaat te loolu moo taxoon promoteur bi Ibou ne ma léegi vaut mieux ñu bàyyi ko ba année prochaine donc incha allah rabbi au mois de décembre comme d'habitude damay dem voyager incha allah rabbi le grand théâtre ce sera pour le 22 février. scoop la de ah incha allah waaw wax nga dëgg de. ce sera pour le 22 février yow rek yaa ko yëgum de. déedéet voilà maa la ko wax ku ko yëg tamit ci yow la ko yëg. exclusivité ngay am fii le 22 février Assane Ndiaye dina dem si li nga xamante ne moo di grand théâtre yéen fan si ko doon xaar ñi ko doon laaj yëpp incha allah live dina ko fa indi ak 20 ans de carrière yi nga xamante ne moom la génnee. voilà yaa ngi préparé li nga xamante ne moo di tournée internationale. pour album bi à partir du 15 décembre. incha allah allah donc ñu gis Thione Seck mi ngi am benn projet bu mag. ñu tuddee ko CEDEAO en cœur. donc ndax yow bokk nga ci projet bi woo nañ la ndax yaa ngi si waay. waaw mais li ngay dàq kéwél mu jëm ci àll ba da koy dàq mu ñëw ci kër gi de façon comme ñeneen. am nga si ñaari morceau. waaw mais segam ñeneen ñi kañ ñoo ci bokk est-ce que man mi nga xam ne ci biir laa bokk. waaw kooku jàngal la. tax nga man li nga man kon kañ bu ñëpp ñëwee yow dañ la war a fekk ci biir maa ngi ci biir bu baax ba saf ca sàpp sax nag. d'accord comme ni ñu ko fi waxee woon y a peut-être même pas 6 mois je dirais quelques mois ci ginnaaw. amoon na sa ñaari musiciens yoo xamante ne dawoon nañ dem ñu naan carrière Assane Ndiaye nan lay demee mais ku déglu lii nii ñu fi dégg xam ne que ni gisuma ci changement de. ah man de bu gënul neex est-ce que gënul neex sax. waaw loolu laay wax nii man. yàlla lu yàlla def rek. loolu gën xaj na ñoom heure bi dafa war a fekk ñu dem feneen dem nañu feneen man je n'ai rien contre eux dama leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm fañ jëm ñu tamit yàlla defal ñu jàmm et puis le Sénégal jëm kanam jeex na. gëj nga Gambie wala. foofu nag sama dëkk la mënu ma fa gëj foofu. waaw Gambie moom dafa bokk ci man Gambie moom mënu ma fa gëj wax dëgg yàlla maam. ok lan mooy sa ay relation ak famille jonga may sax lay wax. waaw man nag booy. wañ fan si Assane Ndiaye téeméer boo jël 80 yi ay jigéen lañu te yaakaar naa ne liggéey boo gis ci àddina wala lépp luy dem ci àddina bu jigéen ñi ëppul booyo ba bàyyi te man moom yàlla dimbil na ma ba wax dëgg yàlla samay fan si li ci ëpp ay jigéen lañu
te tamit macha allah bañ jàppee ba tey nag bàyyiwuñu man à chaque fois way wax naa ko sax sama benn way man samay fans dañoo dëggu maanaam benn yoon la ñuy tooy benn yoon la ñuy jàpp te bañ jàppee ba tey franchement bàyyiwuñu maa ngi joué tous les vendredis tous les samedis Alizé Club fii et à chaque fois boo fa ñëwee da nga fi fekk ñu ko fa donc loolu sant yàlla. mooy sa relation ak ñoom. voilà. jëloo ci jong may. non bon relation duñ la may relation professionnelle rek bon bëgg la. parce que nga way rek ñuy kontaan voilà foofu rek la yam amul leneen maam amul leneen. d'accord donc est-ce que am nga ay affinité ak yeneen musiciens yi lan la. man ñëpp samay xarit lañu ñëpp samay am di jàmm lañu ñëpp samay collaborateur tout et tout man. aw maak xaram yàlla kenn ñëpp kenn ku ci nekk su ma dee yow dafay mel ni yow laa gën a bëgg man je suis comme ça naturellement. d'accord ok tey su ma la doon laaj lan succès lan la pour yow. waaw man de xam nga nag succès moom ndeysaan dama ko am macha allah ba dundatuma loolu quoi man léegi su may def parce que tey li tax ma war a sant yàlla mooy lu yàlla may musicien ci musique rek yàlla may na ma ko bu dee succès woo bu dee lu mu ci mën doon donc kon man dama war a sant yàlla te ñaan yàlla bàyyi ñu fi bàyyi fi fans yi rek ma leen di bégal mais succès moom wax dëgg yàlla moom loolu moom ba ma koy am du tey wax dëgg yàlla yàgg na. d'accord donc ñu gis ne que d'habitude doo faral di def ay duo yu bëri. waaw bañu ma ko nag aussi mais xam nga tamit nit ki da nga koy sentir ba pare boo ko sentir ba pare xëy na peut-être. ngeen am affinité boobu parce que xam nga suñu musique bi léegi dafa xaw a doy waar ba nga xam ne ñii dañuy moytoonte ñii dañuy defante li mais tu vois man nekkuma ci ki boobu quoi non man ku ma sentir wala koo xam ne sentir nga ma bilaay boo ñëwee man ak yow ñu def mu di yow avec plaisir. ok donc ñu gis ne que presque sa doom yëpp dañuy way boo ne Wally Seck ne Bambaly Seck ne Mandiaye Seck est-ce que ça arrive ñoom ñu def seen ay son ñëw pour nga conseiller leen ci wala nga am loo ci yokk wala loo ci. enfin amagul mais lenn daal moom wóor na ma mooy képp koo xam ne sox ko nga ci famille boobu soo woyul daf laa neex te tamit soo mënu la woyit dañ laa war a jàpp dugal ci mu nekk dóor la ba parce que famille boobu ku ci bokk da ngaa war a mën a woy voilà. d'accord donc lan mooy sa ay projet. bon projet yi mooy d'abord logiquement waroon naa dem Angleterre incha allah rabbi mais dem bu gàtt pour une semaine. parce que bi ma fa jógee dafa am ñaari concert yu ma fa bàyyi woon donc war naa ko def su ma ñibbisi ak jàmm donc sorti album bi incha allah juste après gàmmu gi bu soobee yàlla après loolu nag incha allah ñu pare tournée bi bu ñu demee incha allah ñibbisi au mois de janvier ci début mois de janvier bi léegi nag bu ñu ñëwee nag immédiatement nag jubal directement nag ci le 22 février bi au Grand Théâtre événement bu ponkal bu ngeen ne boobu nga xam ne man doog maa ko yëg kenn yëgagu ko. voilà ci yow la jógee de voilà donc incha allah rabbi donc nag waajal ko nag incha allah rabbi ak fan si yeeg am di jàmm yi ak ñi nga xam ne mënuñoo ñëw boîte te bëgg Assane Ndiaye di nooyee Assane Ndiaye ñoom ñëpp nag ñu la jël Grand Théâtre daal defaraat bu mu baax incha allah. incha allah lan mooy sa dernier mot. xanaa di kontaan ci yéen waa IGFM encore une fois de plus mais nag sama kër la. loolu man toujours man laay wax. c'est chez moi donc kontaan naa trop ci yéen te itam di leen ñaanal yàlla na sama borom yàlla dogal ba yëf yi gën a jëm ca kanam di sàkku ci yéen tamit ñaan di wax ne que incha allah rabbi xam naa ne bala yàgg dinañ am leneen lu ñu defaat déjà comme yow yaa am exclusivité kii sama yëf la sama événement la donc kon nag mu ngi noonu donc kon bon affaire baa ngi noonu kon yaakaar naa ne incha allah rabbi balaa yàgg ni ngi seen tawaat kontaan naa ci yëpp di nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. waaw may leen benn kii bu ndaw sob. benn kan. benn acapella bu ndaw. acapella wala. kii Sadine Firange. aragal ma dina du jaas feebar la ragal man Assane Ndiaye metit la ragal tëdd duma mën a yëkkati sama benn cër tëdd duma mën a yëkkati sama benn cër ay weeri weer ay beesi bees loolu la ragal internet IGFM ñoo ngi leen di jaajëfal ñoo ngi nekkoon nag ki nga xamante ni moo di Assane Ndiaye donc bu leen ko raté
jël leen vidéo bi ngeen seetaan ko. D'accord. révélation yu ngande moo nekk ci biir. En tout cas merci beaucoup merci beaucoup et bye bye.